asrina waxtu sunu takkusaan in jëla feeñ na min tamaamil qaamati tukkee ci matu taxawaay bi al ula bu njëkk bi ila waqti sfiraarin ba ci waxtu mboq ba takkusaan la ne waxtoom mi ngi tàmbalee ci fa tisbaar yam tisbaar mi ngi yam ci boo taxawee sa takk tolloog sa jëmm foofu la waxtu tisbaar yam foofu waxtu tisbaar yam nag fa la waxtu takkusaan tàmbalee ba keroog jant bi tàmbalee mboq maanaam comme heure yi nii nga xam ne suuf si day tàmbalee mboq foofu fi la waxtu takkusaan yem wala asru takkusaan fil qadaa yi ci fay mithlu zuhri kam tisbaar xarfan ci xaraf bi xarfin ci xaraf inda kulli xibri fa bépp fóori nee na takkusaan mook tisbaar ñoo bokk nu ñu di fay bu la ci benn rakk rawee ak bu la ci ñaar rakk rawee ak bu la ci ñett rakk rawee nañ doon fay tisbaar rek noonu la ñu fay takkusaan amutu wuute moo tax mu tàyyi ko ba mu watt wa waxtul maghribi waxtu timis min ghurubi shamsi tukkee na ci sowuk jant bi ila maghribi shafaqi ba ci fàddu shafaq mooy xonq-xonq yi nekk ci asamaan si bu jant bi sooyee almuhaddab ba di bu ñu sellal nee na timis waxtu mi ngi tàmbalee ci bu jant bi sooyee bu jant bi duggee foofu la waxtu timis tàmbalee ba nga xam ne xonq-xonq yi nekk ci asamaan si set wicc foofu na fi la waxtu timis yem jant bi bu sooyee day bàyyi ay xonq-xonq ci asamaan si xonq-xonq yooyu bu demee na ba gisutoo ko moom set wicc nag foofu fa la waxtu timis yam fa in yafut ka ndem faat na la rakaatun ab raka minha ci timis foqum jugal mu kabbiran di aji kabar waccër te nga biral bi suratin ci aw saar wa ummi kitaabi rabbika ak ndey téereb sa borom muy fatiha alkarim ba di aji tedd al akram yi ba gën a tedd tafus kon nga taxe bi ajri rabbika ci yoolub sa borom al mukarrimi kay aji taral nee na bu lu rakk rawee ci timis benn rakka rek bu fekkee ba mu la raw ci timis kon bi imaam sëlmale nee na boo jógee da ngay kabar jàng fatiha ak wu saar te biral ko daa di rukkoo sujjóot taaye sëlmal wa haythuma yafut ko fu mu la faate min ha ci timis rakaatan ñaari rakka foqum jugal bi si wat takbiir ci lu dul kabar bi laata waan ci lu dul yeexe wal taqra yi te nga jàng al fatiha al muazzama ba di buñ màggal zarfal ulumi kay ndabul xam-xam yi wal muna ak mbébét yi muy bëgg-bëgg yi al mukarrama ba di mu ñu teral wa suratun aku saar bil jahri ci biral wa tashahudi ak taaya wa ji na nga dikke bi misli za ci kem lii wa sallim te nga sëlmal tuxumat def na sant la nee na timis bu la ci ñaar rakka rawee nga xam ne benn rakka rek nga ànd ak imaam kon boo jógee doo kabar da ngay jóg rek jàng fatiha jàng aw saar biral ko daal di rukkoo sujjóot ñaari yoon daal di taaye ndax moo si rakkam ñaareel bu ko defee nga jugaat kabaraat jàngaat fatiha ak saar biral ko daal di rukkoo daal di taaye sëlmal mu jeex amal isha ndaal gee fa maghibu shafaqi farduk shafaq awwaluha muy njalbeenam xataan ci lu dog alal muttafaqi ci lu ñu dëppoo la waaw nee na gee waxtu mi ngi tàmbalee ci bu shafaq deñee shafaq mooy xonq-xonq yi nekk ci asamaan si bu jant bi sowee boobu su deñee xonq-xonq yooyu su deñee fa la waxtu timis yam foofu waxtu timis yam na fa la waxtu gee tàmbalee fu mu yam mu ne les sulusi ba ci sulus ba al awwali bu njëkk ba min zaakal maghrib tukkee ci googale faddu foofu xonq-xonq yooyu su deñee nag fa la waxtu gee tàmbalee su demee ba nga xam ne guddi gi soo xaajoon ñetti xaaj bu njëkk bi jeex na fa la waxtu geeyam muxtaar moo fi nga xam ne dañoo tànn nga julli ko fi yaxtaaruhoo dana ko tànn kullu la bi jëkku aji xel loolu mooy muxtaarum gee foofu la yem mooy guddi gi soo xaajoon ñetti xaaj bu njëkk bi su jeexee foofu la yem fa in yëfut ka ndem faat na la rakaatun ab raka min ha ci moom foqum jugal wala tu kabbir te bul kabbar jublul zikrillahi nday téerab yàlla bi wa suratun aku saar jëhran ci biral wajlis te nga toog baadaha ci ginnaaw bi wala te shahar te nga taaye wala tu sallim te nga sëlmal tekki si kon nga ñaw kon nga muusu dal kon nga yeew nee na génn bul ci benn rakka rawee boo jógee doo kabar da ngay jóg rek jàng fatiha aku saar biral ko daal di rukoo sujjóot daal di taaye sëlmal wa in yëfut ka ndem faat na la rakaataha ñaari rakaam fal taqum na nga jóg mu kabbiran di aji kabar
waccar te nga biral bi suratin ci aw saar te da nga jublu min baadi ummi dhikri ci ginnaaw ndey téere bi wala juloo su toog baynahuma seen diggante ñoom ñaar mën a axoo tere na ko ar raisu kilifa ga li kaw ni haa ngir ak nekkam saalisatan di rakkam ñetteel nee na bu fekkee ne ñaari rakka moo la ci raw nee na boo jugee da ngay kàbbar boo kàbbaree daal di jàng fatiha ak saar biral ko soo ko biralee daal di rukkoo daal di sujjóot boo sujjóotee nee na foofu bul toog ndax foofu kenn du waroo fee toog sa rakkam ñetteel ci gée kenn waru cee toog moo tax mun da ngay jugaat rek taxawaat indiwaat benn rakka jàggat fatiha ak saar biral ko daal di rukkoo daal di sujjóot daal di taay sëlmal waxee suma yëfut ka kum la faate min ha ci moom baada ma qad sallama ginnaaw bu mu sëlmale salaasu rakaatin ñetti rakka foqum na nga jug bil ummi ci fatiha wa suratin aku saar wajharhuma te nga biraleen ñoom ñaar za fahmi ngay boroomu dégg min gayri takbirin ci lu dul kabar xubaylu ci njëkk waqudaa te nga toog wa aati te nga dikke baada jalsatin ci ginnaaw jataay bi tashahuda taaya waqum jugal baadu ci ginnaaw bi waji na nga dikke bi rakaatin ci braka bi ummi kitaabina ci ndey suñu téere bi wa suratin aku saar xum jugal laata bul jublu li jalsatin ci ab jataay waccar na nga biral waqum na nga jóg baadu ci ginnaaw bi waji te nga dikke bi rakaatin ci ab raka bil ummi ci fatiha sirran ci yàllu taxruji kon nga génn nee na geebulu ci ñett rakka rawee nee na boo jógee doo kabar da ngay jóg rek jàng fatiha ak saar biral ko daal di rukkoo sujjóot daal di toog taaye ndax foofu mas rakkam ñaari da nga fay war a taaye soo taaye ba nag nga jugaat indi beneen rakkaay daal di jàng fatiha ak saar biral ko daal di rukkoo sujjóot boo sujjóotee foofu nag ba siggi doo toogaat foofu da ngaa war a jugaat taxawaat ndax rakkam ñetteel la foofu kenn du fi toog kon da ngay daal di jugaat indi beneen rakkaa boo xam ne da nga ci jàng fatiha ak képp yelu jàng ko ndànk daal di rukkoo sujjóot daal di taay sëlmal waalam xamal bi ann al fuqaha ci naka way dégg fiqi sawaroo melal nañ idraaka rakaatin dabub rakka alama ci la nga xam ne nii xararoo saxal nañ bi an yu makkina ci mu dëgëral al yadini ñaari loxo yi zuqtidaa boroomu roy min rukbatayhi ci ñaari bëtuwoo moom maa imaamin ànd ak imaam muqtadaa ku ñu roy nee na borom xam-xam yi ni ñu waxee ne noonu la ñuy dabee ab rakk xam nga doon wax léegi ci ginnaaw bu la rakk bi rawee léegi nag nga xam ne rakk bi dam nga ko wala jotoo ko ndax rakk bi ànd nga ci wala àndoo ci mu ne loolu mooy nga fekk imaam bi di jàpp ci ay bëtuwoo moom di rukkoo laataa mu siggi ci rukkoo bi nga ñëw jàpp say woom jàpp ci bu dëgër mu door a siggi kon na nga xam ne rakk boobu dam nga ko wala boobu nga ñëw ci tisbaar ñu kàbbar rakk bu njëkk bi laataa muy rukkoo nga ñëw kàbbar ba tey rakk bu dam nga kon dara rawul ci boo ñëwee fekk muy rukkoo laataa muy siggi ci rakk bu njëkk bi kon xamal ne rakk boobu dam nga ko kon bépp rakk boo xam ne ñëw nga imaam fekk muy rukkoo laataa muy siggi nga ànd ak moom wala nga ànd ak moom laataa muy rukkoo rakk boobu dam nga ko waaye nag mu ne amal ladi daal ki nga xam ne lam yajid amut attam kii naa ak dëgëral fale sa mudrikan den muy aji dab laxaa ñeel ko yaqinan ci wóolu nee na bu fekkee nag dangaa ñëw fekk imaam di rukkoo laataa ngay téye sa loxo ci bëtuwam ba mu dëgër mu siggi kon léegi da ngay xam ne kon léegi rakk bu dëboo kon rakk bu raw na la bu imaam sëlma na nga fay ko waxal li man ñeel koo xam ne nii adraka dem na fii tashahudi ci taaye imaamam xum jugal woobu tadi te nga tàmbali salaataka sag julli nee na bu fekkee da ngaa fekk imaam ji di taaye da ngaa ñëw ci jàkk ji fekk imaam ji di taaye kon nee na bu imaam sëlmale moom booba nga mel jotoo ci julli gi dara bu doon tisbaar nga ñëw fekk muy taaye kon boo jógee di nga julliwaat ñeenti rakk yu mat sëkk bu doon suba nga julli ñaar rakk waxtu bu mën a doon rek booba nga xam ne dëboo ci dara kon da nga julli gu mat sëkk da ngay mel ne ku tàmbal sag julli rek